5M TV Sénégal. wal coalition Yewwi nekk Pastef jiite Pastef muy président Ousmane Sonko man ma nekk fi coalition wàllu muy wàllu Yewwi fii guy mbind suñu kër la ndax suñu waajur Serigne Bara Doly ñu ngi ko tudde Serigne Bara rakki dey mu mag bi kon man fii laa dëkk fii sama kër bàjjan la muy soxna say ñu ngi lay siyaare bu baax soxna sëñ bi ñu ngi lay sëñ Fallou Diatta taala sëy mii bi ma ko xamee ba léegi jàmbaar la ñayu xare la moo tax bi ñuy xamante dafa woote ci benn problème bu amoon fii ci mbirum mbënd am ndox mu fi nekkoon ma dégg mu dugg si wal fajri ni guy mbind dañoo am mbënd mu fa am te gisuñu ko leen taxaw bi mu coupé mu dugg ma ne ko yónneel sama kër ma jox la moto pompe jox la carburant ndax guy mbind warul am ndox muy taa loolu mooy jàpp gu ma jàppante ak moom booba léegi mu yàgg di taxawu guy mbind ne leen wér ni bu ñu yàlla mayee ndam ñu am majorité guy mbind coono yi mu nekk dana jeex incha allah ndax ku ne xam na ni Serigne Sidi Mokhtar moom Serigne Touba moom nañ ko ñaanal mu yàgg fi te wér amoon na yéene bu baax a baax a baax jàppale woon ne ki fi nekk nii waaye malheureusement waa ji daf ko wor parce que bi mu fi jógee ba léegi Macky Sall dafa ginnaawul guy mbind kon nag yéen waa guy mbind am leen fulla ak fayda jël seen carte yi mën a wote coalition Wallu Yewwi bii nga xam ne président Abdoulaye Wade moo nekk si bopp bi bu leen kenn nax Ousmane Sonko bulletin mooy bulletin Abdoulaye Wade amul beneen bulletin waa APR nag ñu ngi campagne naan Ousmane Sonko bulletin mooy Yewwi mais loolu amul benn bulletin moo fi am mooy bulletin bu son bi moo nekk nii bii mooy bulletin Abdoulaye Wade bii mooy bulletin Ousmane Sonko na ñëpp xam loolu waa APR nag amuñu pexe xam na ni ñoom perte na élection yi ba noppi moo tax ñu bëgg a jëbalu si askan wi kon taala ñu ngi lay gërëm seen Cheikh Thioro ngi nii coalition baa ngi nii soxna Ndeye Diakhaté ñu ngi lay siyaare doomi soxna say sama mag la ñu ngi leen di siyaare bu baax di sàkk ngeen ñaanal ñu wax naa leen ni la fii suñu kër la fii kenn du ñu fi wax leen fi war a def bu ñu yàlla mayee ñu am ndam na ngeen wér ni fii la ñuy ñëw feetu ko yéen ndax Serigne Bara rek day xam nañu ko ndax suñu maam la yàlla na yàlla yàggal leen fi te taxawal leen. 5M TV Sénégal.